yaqiinu laa ci am duy fortu te li ma wax aka soreek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am duy fortu ma ibra guuri góoñi baajo faalu sakkal ko am kem no daaraam di njaalu mooy nattuwaayu gaayinam mu yàlla mooy yamuwaay bi kenn du weesu xaala kuy sikki sàkk sawru faal saay saay la ku weddi mbuutum yàlla kay yéefar la bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ginnaaw bi ñu leen siyaare ñu nekk fii ci Porokhane tey tombeeg le 6 février di màggalu Maam Jaaratullah di wajuru Xaadimu Rasuul waaye tey ñu jóge Daaru Salaam di waa kër Sëñ Mudu Maamun di waa kër Sëñ Mudu Roqeya tey nag bi ñu ñëwee ñu ngi tey Porokhane wax dëgg yàlla ànd ak mbokk yi yëpp teew tamit ci kilifteef Sëñ Jiili ibnu Sëriñ Seex Anta Mbàkke moom Sëñ Mudu Roqeya Mbàkke waaye tamit ñu teew tamit ci soxna yi ci suñu soxna yaay Ndey Jóob ak soxna Bali ñu teewal Sëñ Seex Anta ñoom ñëpp ànd na njabootu Daaru Salaam ak Gaawaan tey nag ñu ngi dellu sant yàlla bu baax ndax tey yaakaar na su ma jumul mooy suñu 5e édition boo xam si ni ginnaaw bi liggéey bi nekk suñu loxo léegi ñu di ko def nii tey nag bu Salam TV teewee nii ci ñun wax dëgg yàlla bëgg na ay image ñun ñu wax leen nan la daara bi tëdd ak ñi liggéeyal Maam Seex Anta ak Xidmatu Xaadim Ahlul Badar buñ teewee nii ànd ko jëwri nii sëñ Cheikh Diaw nekk nii nekk ak soo mag ci daara bi sëñ Saliou Sall ne nii jiitam di dënër ci màggal gi ak Maam Thierno Birahim ñu ànd di jiite màggalu Porokhane kon tey bu ñu joxee kàddu gi ñu yëkkati ko rek dañuy wax lépp ci kilifteef suñu Seex Anta moom sëñ Mudu Roqeya Mbàkke waaye tamit ñu ànd ak ay mbokk yëpp ay soxna ànd ci daayira bi nekk ñoo xam tamit liggéeyal sëñ Mudu Maamun moo leen ñor liggéeyal sëñ Mudu Roqeya ñor leen liggéeyal Maam Seex Anta ibnu sëñ Mudu Roqeya ñor leen tey nag bi ñu ñëwee fii wax dëgg yàlla ñëw nañ fi keroog talaata ba léegi ci ndigalu sëñ Seex Anta moom sëñ Mudu Roqeya Mbàkke bi ñu ñëwee ànd koog daayira Ahlul Badar ak soppe yëpp ak daayira Maam Jaara yi ñu ñëw fii ci kër sëñ Seex Anta di kër gi tamit di kër sëñ Mudu Roqeya ñu am ko fii ci pàkk bi nga xam mooy pàkk sel bi di Porokhane soxna Jaaratullah tëdd fii tey nag dañuy sant yàlla bu baax ndax wax dëgg yàlla bi ñëwee fi ba léegi manqué wuñ dara ndax li war a am lépp sëñ bi waayal nañu ñu ñëw àndaale ko bi ñëwee tamit ñu ngi ko def ci bis bi ñu ngi def lu man ak loo xam mënuñu ko wax dëgg yàlla tey jii kon buñ teewee daayira bi am fu mu àgg ak fu mu toll jamono yi lépp ci sëñ Seex Anta la kon tey jii nag dañuy am mbégte bu baax ndax bi ñëwee ba léegi ñu ngi amal njàngu alxuraan ak xasida ak sikru ak salaatu nabi waaye man ngir yéene ko ci soxna Jaaratullah ak ñaan faju aajo yi ak jullit yëpp kon tey jii nag bi ñu ñëwee barki démb di def ay bernde am solo moom lañ xëyee waat tey jii ci bisu Porokhane gi tombé alxames di le 6 février kon tey jii bi ñu xëyee gis ngeen ndekki sànq jaar na fi léegi jëloon ngeen ko yéen ñi nga xam yéen nekk techniciens yi kon dañuy waajal añi ak bernde def lépp ngir soxna si Jaaratullah bu mu fekkee cofeel gi moom moo wax ci suñu kaddu suñu Seex Anta moom sëñ Mudu Roqeya ak soxna Jaaratullah te cee xir ndax yaakaar naa bu mu jugul bi président daayira bi suñu baay Mamoun Dieng bi mu demee ci moom di ko sàkku ndigal dañu ko ndigal la mel daan bu ngeen ko yokku bu leen ko wàññi kon kooku xam naa ne xir gi mu ci am yaakaar naa buñ ko doon mën a tegtal daal wala ñu mën ko dàkkante ci dara dama naan gisuma ko ci raw ndax suñu Seex ku xam ci sëñ Touba moom boo gisee ba ci addi yi nga xam ne da koy sàkku di ko yóbbu ci ki fi nekkal sëñ Touba te ci sëñ Muntaxa ne fi yàlla na fi yàgg lool da ci am xir ndax dinaa yoon wi warut am ay tool la warut a booy dañuy war di liggéey di ko yót ba tax na bi ñu invité ci pàkk bi dañ ni ngeen def lu ngeen man ak lu ngeen mun mu yewal fi rakkam ji baax sëñ Jili ak soxnaam ñaari soxnaam soxna Ndey soxna Baali nekk ci loolu tamit su ma jumul soxna yaay Aram mu ngi nii toog moom bokk ci jëwriñ daayira bi ci nga xam ñoom président yi daayira bi ci la bokk jiite jigéen ñëpp kon yaakaar naa bu ñu ñëwee fi tey jii lu li nga mën laaj dama ci sawar Serigne Seex daa nekk koo xam dafa mat ndax yaakaar naa ku xam Daaru Salaam xam ne am na fu mu ko jëlee am fu mu ko yóbbu ndax dañ koy dàkkante sax Maam Seex Anta bu mag ma bu solo ba toog nga ni kii Maam Seex Anta moo toog nii di rek Sëñ Touba te Serigne Touba Maam Seex Anta la ñuy wax soxna Jaara Buso soxna Anta Jaay kon yaakaar ñu amuñu dara lu Daaru Salaam kon yaakaar naa yéen ñi bu ngeen teewee da ngeen ci doy sëkk seer ci man ci Maam Seex Anta moom Sëñ Mudu Roqeya Mbàkke kon yaakaar naa laaj boobu xër gi mu ci am li ma la mën a wax tey màggal gi moom bu sañoon day tey jii ba la yaram moom daan man bu ko mënoon day ñëw taxawu bis bi
tàmbalee ko fii ñu commencé fi Porokhane commencé bu fa mu yem noonu lay def ni mu def Daaru Salaam kon yaakaar naa tamit bu ànd ak mbokk yi yëpp di def lii kon moom lañ ko defal kon nañ ko ñaanal bu yàgg fi loolu te wér yaakaar naa loolu moo ko naa leer na ci tur bi Mame Goor Soumaré la ñu gën koo xam ci Mame Goor Soumaré ba ci bu ñuy wax dafa appel mel ni bari Mame Goor Soumaré man nag daayira bi tey jii bu dee Porokhane ji dama ci am poste maa nekk ministre bi nga xam mooy finance dañ may dénk xaalis bi ma seq ko ak sëñ Thierno Diop muy laaj lu ma laaj su njëli nga xam mooy suñu jëwriñ bu laajee xaalis da koy teg sama loxo Thierno mi nga xam trésorier bind ñu am jël ko di wax mbokk yi ñaata lañ indi Porokhane ak bu ñu fi ñëwee ñaata lañ financé ak ñaata lañ fi bëgg mu jëriñ fi kon dañuy sant baax lu ci dëng nag ñu bokk sant yàlla lu ci jëpp nga xam ne lu ci jublu nga xam ne ci man mi di wax la kon yaakaar naa damay jox sëñ Mor mi moom waaw benn kàddu la kon ñu ngi koy tuddee kon yaakaar naa nee na waaw moo waxaat kon yaakaar naa rek nee na kàddu gi génn lay doon kon dañ ci tub baax mbokk yi xam war nañu jël kàddu ndax lépp maam Cheikh Anta la génn ko kon yéen ñi dañ leen di ñaanal tawfeex ak yokk waaye may ñaanal waa daayira bi tamit ku fi indaale aaju saa borom faj ko ku fi indaale tawat saa borom wéral ko bu ñu ñëw tànk yi ñu doon ñëwee ak yi ñu delloo yëpp kun romb yàlla na ko yàlla dafi xéewal ak wér-gu-yaram tur ko ci réew mi waaye loolee dañ koy jiital ñaanal suñu Muntaxa mu yàgg fi lool jaar tamit suñu sëriñ seen Cheikh Anta yàlla wéru kartanal ko xéewal ko te xéewal la ñun ñii yàlla defar suñu mbir yàlla na yàlla defar suñu mbir te suñu poos dara ndax wax dëgg yàlla su ma sañoon ñoom doole poos ndax moom daa baax ci murid yi nga xamante ni ñu nekk sama kanam ànd ak ñun liggéey bi kon ñu ngi leen sant baax ci màggal gi ñu ñaan ni ko fekkee ren di le 6 février di ñaan soxna Jaaratullah dañ fi def mu nangul na ko kon ñu ngi jégg lu baax lu ci dëng ñu bokk lu jub ñu bokk sant yàlla lu ci dëng ñoo xam ne man mii doon yëkkati kàddu gi la seen mbokk Mame Goor Soumaré teew leen fii ci Porokhane di taalibe Maam Cheikh Anta moom sëñ Modou Rokhaya Mbacké kon ñu ngi tu baax jégg lu baax billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wal tukammil aqli wa ilmi wa sha'yi wa rafa'il yawma kullaha ya muhyi saddid lisani nawir janani safi amani wa sid barayi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki jullit yi Moussa Cissé mu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Anta moom sëñ Modou Rokhaya Mbacké waaye moom sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta ñu nekk fii ci Porokhane di dundal bisub maam Jaara bi nga xamante ni Sénégal gépp moom la ñuy dundal ñu toog ak sunu sëriñ sunu xarit sëriñ Jili Mbacké jëwriñu sëriñ Cheikh Anta waaye di nuyu tamit waa Daaru Cissé gi nga xamante ni ñu ngi ci jataay bi waaye di nuyu soxna si waaye tamit di profité di nuyu waale soxna Ndey Jóob bi nga xamante ni kenn la ci waa kër soxna Jaara ñu leen di siyaare bu baax a baax di leen wax ne bis bi daal ñu ngi koy màggal ci ndigalul sëriñ Cheikh Anta bu ñu nee Serigne Cheikh Anta nag tudd nañu waa kër sëñ Modou Rokhaya gépp li ko commencé ci sëñ Mamoun ba ci sëñ Mbacké Madina ak mbooleem soxna yi ñëpp tudd nañ leen ñu am ci ndigal di ko màggale fii ànd ak soxna Ndey Diop ak soxna yëpp soxna Ndey Diop nag ni ma leen ko waxee woon sànq rek di kenn ci waa kër soxna Jaara ndax li tax ma wax loolu mooy dafa nekk royukaay boo xamante ne nii damay wax soxna yi ni leen yéen mooy seenum soxna Jaara man ngeen ko roy ci fànn yëpp moom it muy ku dëggu ku bëgg ab sëriñam ku xam ne sëriñam jaral na ko lu ne day wax soxna yi ndaw yi ni leen képp koo xam bëgg ngaa tekki ëllëg sa njaboot bëgg nga mu tekki ëllëg yow saa yoo amee fukki dërëm juróom-ñett yi na nga ko jox sa borom kër nee na bu soob yàlla ba loolu boo ko defee nekk ab taalibe boo ëllëgee sa doom fu kilifa yi taxaw dina fa taxaw te moom loolu la gëm ndax loolu lay liggéey ñu koy sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak mboolem mi nga xam ne moom ñoom la àndal waaye di sant tamit sëñ Jili mënuñu koo bañ a sant ndax moom mooy rakki sëñ Cheikh Anta di Baay Faalu sëñ Cheikh Anta nekk ci sëñ Cheikh Anta foo xam fu ne la ko sëñ Cheikh Anta di yabal te fu ko sëñ Cheikh Anta yabal bu demee day toogaayu sëñ Cheikh Anta doon sëñ Cheikh Anta nga xamante ne nii saa yoo ko gisee rek gis nga sëñ Cheikh Anta muy màggalu Tuubaa gu mag gi muy gàmmu gi muy Xelkom
muy tawfiix muy fii ci Poroxaan kon moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan mu yàgg fi bu te wér ñu ngi koy ñaanal sëñ Jili ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér te suñu borom àggalal ko moom it mébétam ginnaaw loolu tamit Serigne Cheikh Anta ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli wér gi dolli kattan gi di ko ñaanal ci barkeb waajuram ba Serigne Abou Mbacké moom sëñ Moudou Mamoun mu gën a wér delluwaat ci ay activités nam ko daa defee waaye tamit ci barkeb xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ziare baax baax di ziare waa Assalaamy ñëpp leen ziare ñu ñëw ci bis beeg ñëpp ñu ngi ziare ñëpp waaye di ziare suñu sëriñ bu baax bi suñu Cheikh Anta yàlla may ko wér a gudd fan waaw ko ñaanal suñu borom yëkkati ko jàmm ak salaam bu déwénee ñu bokk ñëw Poroxaan di ziare bu baax sama borom kër sëñ Fallou Galas Sylla di ziare waa presse bi ñëpp di ziare soxna Ndey Diop suñu jëwriñ Baye Fallou maam Cheikh Anta di ziare soxna Bali Mbacke mu sëñ Cheikh Anta ak soxna Daba taawu sëñ Cheikh Anta bi ak soxna maam soxna di nuyu ñëpp daal ziare dëgg yàlla kontaan nañ lool ci bisu soxna Jaara bi liñ fi ñaan yàlla na ko suñu borom nangu te ñu fekkee lépp yàlla wala ñu fekk ay déwéni déwél xanaa bis bi de moom kontaan lool dëgg yàlla kontaan nañ trop dem nañ barab ba ziyaare ji ñaan suñuy soxla ñëwaat ci kër gi def suñuy berne lépp dëgg yàlla luñ fi ñaan daal yàlla na ko suñu borom nangu tawfeex rek moom kay boo dugg see rek boo jógee ni Poroxaan laa jëm si rek tawfeex ngay yëg lépp ak xéewal ma ne daaw li ma fi ñaan suñu borom nangu na ko dëgg yàlla waaw amaa may génn barab ba de message nañ ma la ma fa ñaan suñu borom nangu na ko waaw ñaanal ñëpp nag waaw xanaa sama borom soxal ñaan ñu gën a góorgóorlu rek te fonk seen borom kër yi bu baax a baax ndax Soxna Jaara lu mu am rek fonk borom këram moo ko may kon nag nañ fonk suñu borom kër yi bu baax a baax waaw loolu daal moom Pastef la nañ daan daal gën a fonk suñu borom kër yi waaw man daal waaw kontaan naa loolu nag damaa mënta wax nag moo tax xam nga jox ko soxna Bali kàddu gi